dama leen bëgg a leeral lu tax mu am solo ngeen war a dégg baatu seytaane. cosaanu baat bi nag jógewul ci làkku arab, waaye ci làkku arab nee nañu mën naa jóge ci benn ci ñaari baat yi, shayt wala shatana. kon baat bi mën na am ñaari cosaan. baatu shatana ci arab mooy tabaada, mooy nit buy dem fu soree sori, nit bu sori lool sax. ci benn anam bi la tamit ñuy jëfandikoo baatu shatana ci arab ngir buum bu gudd. kon buum bu gudd lool moo ngi tudd alxablul mumtadd, waaye mën naa tudd tamit ashatana. foofu ngeen di amee baatu shaytaan. ci beneen boor bi cosaanu baatu shayt mooy koo xam ne dafa tàng jër ndax mer, maanaam nit bu tàkk mu mer tàng. dañ koy jëfandikoo sax ci yenn baat yi, waa ji dafa tàkk ndax mer, waa ji dafa tàng, wala saawaay li nga wax nii taal na ma, sama xol bi dafa tàng. baatu tàng moo fi nekk, wala safara lu ànd ak mer wala soxor wala bon, dafa tàkk ndax soxor. léegi am nañu jéem a boole ñaari baat yi. nee nañu meram bi daf koy yóbbu fu sori, te saa su mënee jege si wala wàññi mer bi daf koy bañ di gën a sori. boo leen fàttalikoo loolu bokk na ci lu muy def ci ñun. liggéeyam mooy jël loo xam ne baaxul, benn ci jikko bu bon bu ñu am sunu biir, lu muy njëkk a def taal jikko boobu ci ñun, tàngal ko, bonal ko. mënul tax ñu def lu bon, waaye am na ay jikko yu bon yu nekk ci ñun, ci biir doomu aadama yi. mën na leen puus ngeen sofantal jikko yooyu ngir ñu tàkk, te boo leen ko defee dafa bëgg ngeen nekk ci rek. wa yuridu sheytaanu an yudillahum dalalan baida. waaye seytaane moom bëgg leen a sànk, sorel leen dëgg. moom ni mu def loolu la bëgg ñun tamit ñu def ko, di gën a sori di dem. seytaane lii la tontu yàlla ba ko yàlla ne mu génn ci biti. anzirni ila yawmi yub'athun. muñal ma ba bisu dekki ba. te nekkul waxtu bu gudd. nazara moo doon nekk joxe waxtu bu gudd. anzara nag mooy joxe waxtu bu guddul. laajuma waxtu bu gudd ba bis bu ñuy dekkiwaat, maanaam bul ma mbugal léegi, jox ma rek benn waxtu buy tàmbali léegi ba bis bu ñuy dekkiwaat. ci xelu seytaane nekkul waxtu bu gudd. ci xelu seytaane moom mi nekkoon ak yàlla nekk ak malaaka yi xam na ne waxtu bu waxtaan bii di am ba ci bisu pénc nekkatul waxtu bu gudd. kon lu ñuy wax ñun ñëpp mooy am nga waxtu bu gudd, yarul ngay soppeeku léegi. weeru koor ak ségul des na weer yu bari, amul ragal. yéen a ngi dégg? kon seen biir bopp ak sama biir bopp dafa mel ni am nañ waxtu bu gudd. bu dee bi di jege si nag, léegi nag bisu pénc yàlla rek a xam kañ la. innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. dañuy gis mbugal bi muy lu sori. lu tax ngay jaaxle ci loolu? kon lii ab jàngat buñ ci mën a jëlee la. beneen bi mooy ma boole ko si. yenn nit ñi dañuy laaj nañ ma sax yàggul, seytaane koo xam ne yàlla da koo dàq ci biti, ku yàlla génnee, te teewul jàng nañ ci kanam ni mënoon na dee Aadama ak Awa, ñoom ñi nekkoon biir àjjana. kon nan la leen mënoon na dee wax ak ñoom te génne woon nañ ko àjjana te ñoom ñoo ngi ci biir? xëy na tontu bi mooy doole bi ko yàlla jox. bu njëkk bi mënu leen jege. benn ci tontu bi la ci ay waxam, daf leen sori, waaye yàlla jox na ko loo xam ne ak waxam dina mën a àgg ba ci ñun. te jafewul a xalaat tey. nit ñi tey sori nañu lool, moo ne seen baat yaa ngi agsi ak ay anam. ci beneen jamono bu dul tey dinañ wax ni ay yëfu jinne la. mën naa gis sama yaay ci beneen booru àdduna bi. ci beneen jamono ci ginnaaw dinañ wax ni ay luxus la. waaye tey ak sama téléphone benn appel vidéo lay def, WhatsApp wala Facebook. jàngat bi mooy waxu seytaane mën naa dem fu sori. mën nañu dee ay mbir lu ko yàlla jox la fii ba bésu pénc. seytaane lu tax mu laaj waxtu? xam na ni mbugal baa ngi jege si, xam na ni soreetul. lan la ciy am? xam na bu baax mënul rëcc mbugalu yàlla. xam na bu baax ni torox na. du am dara lu baax su lii yépp jeexee. mënatul rëcc. ñaanul sax yàlla baal ko. loolu yépp la bàyyi. dafa sori loolu yépp.
ndax jël na ndogalam ba pare. kon lan lay def ci xelam su ma mënee wan yàlla rek nekkul man kese maa moy man torox naa waaw waaye sama ndam dina nekk su ma mënee def ñoom tamit ñu torox. gis nga yaakaar nga ni man rek maa réer ñoom tamit réer nañu te dinaa la ko wan may ma waxtu rek. loolu mooy ndamam ci biir boppam loolu mooy mébétam te loo leen xamul mébét boo xam ne la mel ni virus bu muy wàll ñeneen ñi. am na ay nit ci àdduna bii benn mbir rek sama yoon nekkul ci am ndam bu ñeneen ñi tamit am ndam rek dinaa def lépp ba ñii duñu am ndam. te loolu moo am ci kanam ci saar bi ci taarixu Habil ak Qabil. ñoom ñaar ñépp a def sarax benn bi lañu nangu keneen ki wax waa nan lañ nangoo sa bos sama yoon nekkul ci lu ñu nanguwul sama bos mënuma bàyyi ñu nangu sa bos daf may metti. fiir diggante doomu aadama yi fiir diggante mag ak rak diggante mbokk jëkkër ak jabar diggante waajur. gis naa sax ay xale yu ma wax bëgguma samay waajur. lu tax bëggoo say waajur? ndax dañoo bëggante lool neexuma. loolu neexu la? waaw ndax xam naa ni duma mës a am lu mel noonu dama ci fiir. lii diis na maanaam dafa doy waar ak reetaan lu waaye mbir mu diis la. nit mën naa yëg lii seytaane mën na tax ngeen bëgg dara bu dee doo leen ko am sax dama bëgg ñu bañ ko am. ñoom nañu torox rek ñoom bu ñu toroxee rek loolu day na ma dina ma bégal. am na ay nit ñoo xam ne jàmm rek bu dee amuñu seen xibaar waaye bu ñu gisee ni yéen a ngi bég bu ñu gisee ni yéen a ngi reetaan loolu du leen neex. lu tax mu kontaan? lan moo xew? gisatuma ko woon fenn yaakaaroon naa ni torox na léegi ma gis photo bi wala vidéo bi wala ma dégg fenn ni mu ngi bég. déet waay lii lan la nii? léegi nag ñuy xalaat nu mu ci génnee. lu tax ñuy kontaanee nii? loolu metti leen mënuñu ko sax génne seen bopp yi. loolu ci seytaane lay jóge. seytaane bëggul ñu texe mu daldi wax yàlla jox ma waxtu bu ndaw ma wan la. lu mu ci teg nëbbul sax lu muy def ak nan la koy defee lépp la leeral. yàlla tamit leeralal nañu lépp ndax benn dog ci gindi benn dog ci xam-xamu yoon bu baax mooy nga xam lu lay lor ci yoon bi. kon jàngal sa noon. yàlla yemul ci jox ñu ay yoon ni ngeen di demee àjjana. kon xool leen lu leen di yàqal ci yoonu àjjana. jafe-jafe yu leen teree texe ñoo ngi nii te nii la seen noon bi di leen xaare. léegi mu ne yàlla xaala fa bi ma ax waytani ndax yaa tax ma jël yoon bu bon bi. loolu la wax yàlla ndax yow yaa tax ma mer ndax yow yaa tax ma réer jël yoon bu baaxul bi. kan lay xas? yàlla. sa tekkin la woon sa plan la woon xamoon nga li may gëtan ndax aadama suuf lañ ko defaree. nga nax ma ndax yaa xam lépp. nax nga ma tax nga ma bàkkaar. sa njumte la du sama bos. yaa ma dugal ci lii yaa ma def lii danga ma bëggul rek yaa ma bëgg mbugal rek yaa ma toroxal yow yaa bëggul ma am sa yërmande te yow yaa tax lii dal ma dinaa ko def ma nit say nit yu nga bëgg lool. kon dog bu njëkk bi mooy teg lépp ci kaw yàlla ndax bu njëkk bi ci tontam gis ngeen ni lu mu njëkk a def mooy bañ a sujjóot. ñëwagul woon ci yàlla mu def benn jéego ne maa ngi yëg sama bopp nii. beneen jéego gi sori yàlla jëfu tiitaru la. léegi nag mu ngi gën a sori yàlla ba mu ne déedéet juumuma yow yaa juum yow yaa ma def lu bon. moo ngi teg lépp ci kaw yàlla defaat beneen jéego. xalaat leen lu muy def àdduna bii dina ñëw ci kenn ku nekk ci ñun. lu muy njëkk a def mooy tax ñu bañ a def lu ñu yàlla sant. ñun ñëpp koy def sunu dund. ñun ñëpp nekkuñu ay malaaka dinañu juum waaye benn mbir la te boo leen juumee ba pare daf leen di metti ngeen ñaan yàlla mu baal leen ngeen tuub ngeen jooy ngeen am lu leen metti seen biir ngeen mel ni seen baay aadama alayhi salaam. waaye seytaane ñëw tax ngeen def bàkkaar mu puus leen ngeen defaat bàkkaar bu beneen yoonee mu yokk ci leneen lu gën a raw bu raw bàkkaar. bàkkaar baaxul waaye lu ko raw boo leen tàmbalee di am ay lay looloo raw. boo leen tàmbalee di joxe ay leeral ci lu tax ngeen bàkkaar. waaye dama nekkoon ci jafe-jafe. waaw def naa ko dëgg la. dama amoon lay bii ak bii. xamoo li ma doon dund. dama sonnoon loolu jamono boobu. am naa ay lay. boo leen tàmbalee def loolu rek ngeen mel ni seytaane di sori yàlla di dem. tabaa aada shatana beneen jéego di sori yàlla. waaye li gën a yées mooy nit topp yoonu bàkkaar boo leen ko waxee lu tax nga topp yoon bii
mu tontu leen yàlla nii la ko bëggee. xam nga ne su yàlla bëggoon dinaa nekk nit ku baax. xaw ma lu tax mu bañ ma nii. yàlla daf ma bëggul rek lan la ma defal. ngeen gis léegi ay nit yu nekk ci bàkkaar kese di waxee nii ci yàlla. topp ay tànku seytaane ni mu ko defee benn bu ko defee mu sori yàlla ay kilomètres yu bari mooy tabaada. lii yépp ndax meram. essence oto bi mooy meram. loolu la bëgg ngir doomu aadama yi. mu wax léegi yàlla yow yaa tax li yépp am. du loolu kese ndax dama bëgg sori lii yoonu yàlla bi. waaye mu ne la aqudanna lahum siratakal mustaqim. mu dig yàlla aqudanna lahum siratakal mustaqim. dig naa la te waat naa ko li mu ngi tudd laamul tawkiid ak nuun saqila ci grammaire. ci wolof bu yomb dafay nekk dinaa toog di leen xaar. waaye qu'ud mooy toog fenn làqatu di xaar ngir songu sa noon. qu'ud ak maq'ad ci arab mooy fu ngeen di toog di xaar ngir songu seen noon. nu ko alkaati yi di def yenn saay làqatu ci ginnaaw garab ci tali bi di xaar boroom oto yu daw lu bari. loolu mooy qu'ud. loolu mooy firnde qu'ud. waq'ud lahum kulla marsad bërëbu songukaay. kon qu'ud mooy toog fenn luy yàgg. te qu'ud dafa wute ak julus. su ma toogee ci siis bi après ma jóg loolu mooy julus. waaye su ma nekkee ci qu'ud dinaa fay yàgg. kon seytaane yàkkamtiwul ci dara. boo leen deful dara lu ñaaw sonalu ko. dafay wax amul solo dinaa la am. maa ngi lay xaar. daf ñuy jàng. innahu yaraakum huwa qaabiluhu min xaysu laa tarawnahum. moom ak njabootam ñoo ngi ñuy gis rek di ñu jàng ci bërëb yu ñu leen mënut a gisee. ñoo ngi jàng sunu ay doxalin. ñoo ngi xool nan la ñuy tontee ci mbir yi. lan moo ñu lakkal. lan moo ñuy bégloo. lan moo ñuy bàkkaarloo. sunu paree jëfandikoo sunu kaw. ab jàngat bu baax lañu ngir seytaane yi. kon mu daldi dig yàlla dig bu doy waar. mu ni dinaa fa toog di leen xaar. waat naa la ko dinaa leen xaar. fan? ci sa yoon bu jub bi. yenn saay nit ñi laajte. mën naa dégg suñu gëmandi yi bàkkaare. mën naa dégg suñu gëmul yàlla ñi wala mandikat yi wala demkatu soirée yi wala njaalookat yi defkatu yu boni loolu mën naa ko dégg. waaye mënuma dégg lu tax nit ñu am diine yi di jëf ci diine bi di wax ci diine bi xam alxuraan jàng ko muurukat yi wala ñu aji màkk ba ñëw waaye xoolal lu ñuy def. xoolal nu ñuy waxee. xoolal nu ñuy doxalee. ñoom dañoo war a nekk ay nit yu baax. waaye xoolal seen doxalin. xaral leen ci kan la seytaane di dem lu bari. moom ñi ko sonal mooy ñooñu nekk ci yoon bu jub bi. mu ngi xaar ngir songu leen. bu lajjee mu jiitu leen dem xaaraat leen ci kanam. wax baax na boo leen rombaatee fii xëy na ma am leen. waaye bu leen lajjiwaatee mu demaat ci kanam di leen xaar. yéen kenn topp ci yoon bi rek. te dina ñëw seen kaw ñëwaat seen kaw. xam ngeen nit yu soppeekoogul nekk ci bàkkaar ba léegi dañuy xool kenn kuy jéem a soppeeku ñu ne ko yow nit ku baax nga. yàlla daf la ko yombalal. déedéet yàlla yombalalu ko kenn. seytaane ci ñëpp lay ñëw. ngeen di julli 5 yoon ci bis bi. wala ngeen di naafila guddi gu ne. wala ngeen di aji màkk at bu ne. wala ngeen di tari alxuraan bi yépp dëkk ci sax ci. du leen mës a dimbali seytaane bañ a toog di leen xaar. ñëw seen kaw. te du songu nit ñi ci benn anam bi kese. xam ngeen soo leen di jàng seen noon lu mel ni tàggatu yaram lan la équipe bi di def balaa ñuy am jogante. dañuy jàng beneen équipe bi. entraîneur bi daf leen di wax nii ngeen war a songee équipe bii. nii ngeen war a jaar lii ngeen war a def boo leen bëggee am ndam. dañuy jàng ñeneen ñi bu baax a baax. kon nu équipe bi di doxalee du bokk su dajee ak beneen équipe. ci yenn sport yi benn ak benn sax lu mel ni tennis dafay am entraîneur. nii nga war a songee nii nga war a dóoree nii ak nii nga war a def. nii la seytaane tamit di def ak ñun. nu mu may songee bokkul ak nu muy songee keneen. nu mu may songee du bokk ak nu mu lay songee. daf leen di jàng xam fu ngeen mën a juumee ba pare ñëw ci yéen foofu. daf may jàng xam fu ma mën a juumee ba pare ñëw ci man foofu. yàlla moo ko jox loolu. fenn fu mu mën a toogee rek di xool di jàng di ñu gëstu. su paree mu ñëw di leen ñëw di la jox xalaat yu bon. te lii yépp ci yoonu yàlla bu jub bi. kon xam ngeen lan lañ ci mën a jàng. lu gën a jafe ci mbir mi mooy
def benn jéego di dem ci yàlla. loolu mooy mbir mu gën a métti. jarul jéego yu bari, benn rek jëmee ko ci yàlla. ndax boo leen di waaj a def benn jéego boobu, nit ñi dañuy wax xaaral yow sama xarit nga. ndax boo leen di dem ci beneen boor bi, xaritu seytaane ngeen. waaye boo leen di dellu ci yàlla, ngeen nekk noonam nag. ndax yéen a tax yàlla alak ko. dafa bëgg wane ni ñépp dinañ nekk xaritam biir safara. moo tax boo leen delloo ci yàlla tuuti sax, ngeen def benn jéego, seytaane dina ñëw ci yéen ci boor bu ne ngir puus leen ngir ngeen sori yàlla. daje na ak ay nit yu wax, lépp a doon dox sama dund, waaye ba ma tàmbalee di julli waxtu yi, ci la jafe-jafe yi tamit tàmbali. ci saasi sama xarit yi di ma mere, ci saasi ma tàmbali di feebar, ci saasi lii dal ma wala lii wala lee. léegi sax dama ragal a julli ndax mbir yi dañuy gën a métti. xam naa benn boroom xam-xam, yaayam chrétien la. dafa toppoon di woo yaayam ci lislaam. yaayam mag la, mu topp di ko woo ci lislaam, di ko woo waaye parewul woon ngir bàyyi diineem. waaye benn bis mu tàmbali di xalaat ci lislaam, waaye mu tàmbali di am gént yu doy waar guddi gu ne, yu ragallu guddi gu ne. saa su ne su jàppee croix bi mu nelaw bu baax, gént yi dem. seytaane xam na ni mu ngi jéem a dem ci lislaam, kon dafay ñëw ci moom. dina def lépp ba ñëw nekk seen xarit. kon mu ni dinaa fa toog di leen xaar mel ni alkaati ci sa yoon bu jub bi. nan lañu seytaane di pousser ñu jàdd yoon bi. mu ni yàlla, summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim. mu ni dinaa leen song ci ñeenti boor yi. dinaa leen song seen kanam, dinaa leen song seen ginnaaw, dinaa leen song seen ndeyjoor, te dinaa leen song seen càmmoñ. seen kanam, seen ginnaaw, seen ndeyjoor, seen càmmoñ. léegi lii mooy dinaa leen songee boor bu ne fu ma neexee. waaye kàddu yàlla dafa leer. kàddu yàlla dafa leer naññ. benn bu ne ci yii ab pexe seytaane la. dafa am ay xeetu pexe ci kanam, am ay xeetu pexe ci ginnaaw, am ay xeetu pexe ci ndeyjoor, am ay xeetu pexe ci càmmoñ. pexe bu ne ci yii nan lay xamee ni pexe mi am nañ ndam. wala tajidu aksaruhum shakirin. di nga gis ni lu ëpp ci ñoom duñu la sant. bu leen songee te ngeen gis bu leen songee ba pare santu leen yàlla ngeen mel ni ku jaaxle. bu nit jaaxlee duñu sant yàlla. ndax ngir nekk nit kuy sant da ngeen war a xalaat ay mbir yu neex. mënu leen xalaat ay jafe-jafe ba pare sant yàlla, mënul nekk. da ngeen war a xalaat lu baax. da ngeen war a xalaat xéewalu yàlla yi. mënoo leen ko sant boo leen ko jaamuwul. noo leen mënee sant yàlla bañ koo wan dëggu. loolu ban xeetu sant la. kon seytaane mu ne su ma mënee tax ba man ak yéen ñu bañ a sant yàlla, kon dina am ndam. xam ngeen lan laa ci jàng? jafe-jafeem bu gën a rëy mooy tiitaru. yàlla ngi ñuy jàngal ci laaya yii fajukaay bu gën a rëy ci tiitaru mooy lan? sant yàlla. seytaane xam na ndegem yéen a ngi sant yàlla du leen mës a am. ndegem yéen a ngi xalaat xéewalu yàlla yi seen kaw du leen mës a am. ndegem yéen a ngi am njort bu rafet ak yaakaar ci yàlla du leen mës a am. ndegem yéen a ngi am xel bu rafet ci yàlla du leen mës a am. mënoo leen sant yàlla soo leen amee xel bu ñaaw ci moom. kon seytaane mu ni su ma mënee dindi loolu ci ñoom dinaa am ndam. te dinaa ko jéem a dindi ci kanam, ci ginnaaw, ci càmmoñ ak ci ndeyjoor. lii moo tax ñu war a jàng nan la seytaane di ñu jéem a yàqalee sunu tukki ci yoon wu jub bi. yal nañu yàlla azza wa jal taxawu teg ñu ci yoon wu jub bi. yal nañu yàlla azza wa jal dimbali ñu ci yoon bi te nangu sunuy jëf te musal ñu ci pexe seytaane. amiin.